mbokku site internet Adouna Buzz TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar safara way di boy rek foofa nga xam ne moom mooy ci diwaan bu Kayar ginnaaw rek bi xeex bu métti doxoon ci diggante nappkati Kayar yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy nguur ba ñu bëri ci ay doomu aadama rek jëlee ci ay gaañu yu métti nag merlo ba futtu jamono ji nga xamante ne moom mooy nappkati Kayar yi nag tax niki démb 2 avril ak 3 avril bi ay côté 0 heure rek ñoom nag ñu daal di wàccandi ci boobule bërëb rek fi nga xamante ne moom mooy ca commune ba wante nag mbir mu doy waar rek moo fa naroon na ama ndax dañoo naroon a yàqate li nga xamante ne moom mooy matériel yi nekk ca place ba lu ci mel ni bateau ya ak filet yëpp nag mais ci loolu ki nga xamante ne nag ñoom ñooy force de l'ordre yi rek ñoo ci daal di rek wis ab ndox mu sedd guy ñu fàttali leen ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy jeune pêcheurs yi fayee ca Kayar nag seen at ma nga toll ca 20 fukki at ci loolu nag ginnaaw bi nga xamante ne pêcheurs yi ñii di ndaw yi Kayar yi dañoo demoon rek foofu noonu ngir napp foofu la ci la leen pêcheurs mboore yi nag jël asperge leen li nga xamante ne moom mooy essence maanaam daal di leen a sotti essence ba pare daal di taal li nga xamante ne moom daal di leen taal mbir mu nu mel nag jamono ji nag moo yee crise ba tax kii di gouverneur ba nag daal di nay sàkku nag ngir ñu indi yooyu ay leer waaye ñu fàttali leen ki nga xamante ne moom mooy ministre des pêches nag ni ki tey jii nag ma nga foofu ca diwaan bu Thiès ngir régler yooyu les situation balay bay di wéy mbuusu kon nag du ñàkk rek dinañ ci xusane ci suñu yeneen jotaay xibaar